bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi alxurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. bokk julli di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw bi nu santee sunu boroom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Cheikhina Ahmad al Xadim. noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer wu tedd yi nu nekk, Cheikh Ramadan al Mubarak. di ñaan sunu borom ni ñu ci tàbbee nu matal ko sëkk ci sellal mu dëppoo ni ko sunu borom bëggee tam nangul na ko te fulal na ko. ñaan si Muhammadul Muntaxa sunu borom bàyyi ko ci sunu kanam, defal ko ak yàgg ak wér gu noonu kiimaanuk jamono ba mu matal sëkk naalem yépp ci loxoom ci kàttan ak tal ak man tam jiite na ko lu yàgg nu ànd ko ak moom. dañuy sof rek fi sëñ Fàllu yamoon ci ajuma ji weesu, doon wax rek ci lu aju ci weer wi nu nekk ci àtte yeeg la ci aju, waaye ñu xam ne rek koor dafay jaamu yàlla ak yaram ak ruux. jaam di ci sàkko jege ne borom subhanahu wa taala mu nekk jaamu yàlla gu ñu farataal ci mboolem jullit yépp ngir sellal seeni bakkan, defar seeni jikko ak laabal seeni xol, ngir ñu nekk dëggi-dëgg ay woy gëm, di dëggi-dëgg ñu sellal, di dëggi-dëgg nit ñu baax, ak yéen ngir ñu ragal yàlla nag dëgg-dëgg ak ragalam, ndax mooy la sunu ba mottaay ji mooy la allakum tattaquuna ja mooy wan ne kon li war a juddoo ci koor ñeel jullit mooy ak ragal yàlla dëgg-dëgg. moom nag ay mbir yu bari yoo xam ne kii waroon na ko bàyyi xel ngir sàkk ko ci ngërmeel yàlla subhanahu wa taala mi nga xam moom la ci jaamu. ci misaal la ci njëkk mu xam ne dayob koor mooy topp yàlla, dañ ko def ngir topp yàlla subhanahu wa taala, ngir ay jooju ma junjoon léegi. su ko defee sañ na caa yaakaar moom jullit bi, sañ na caa yaakaar njégalu yàlla ci bàkkaar mi yépp, sañ caa yaakaar it mébét ca ak gore ci sawara ak tàbbi aljanna. te sun bon diggoon na ko yoon saas ne ko ba tax mu wax ne man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaba ghufira lahu ma taqaddama min danbi. képp koo xam ne woor na weeru koor ca nam ko war a woore ngir sàkku tiyaaba, ñu jégal ko li jiitoon lépp ci ay bàkkaaram. An-Nasaa'i moo solo xadis boobu. ñëw na ci xadisun xudsi suñ borom ne kullu amali ibni aadama lahu illa sawm fa innahu lii wa ana ajzi bi. doomu aadama jépp jëf jum jëf moo ko moom ba mu des koor. koor moom man yàlla maa ko fay sama bopp. te dëgg-dëgg yàlla moom jëf yépp, waaye su ca seetee koor ne maa ko moom askan ko boppam day tegtal rek màgg ak tedd ngay ak daraje weeru koor moo ne kon topp yàlla dëgg la. ba ko ñaari mooy ixlaas. ixlaas mënut a ñàkk ci yenn jëfi jullit muy sellal, te mooy jëf ji yàlla dong tax, leneen lu ca tàbbi yàq jëf ji. kon faaw ki woor màndargam sellal ci koor ga, ndax lépp lu sell nekkul amatul njariñ. muy dëggal la salaasam waxoon ci xadis ba ne rubba qaa'imin xadduhu min qiyaamihi as-sahr wa rubba saa'imin xadduhu min as-siyaami al-juu' wal atash. yàlla na ci Yàlla musal. ba daana ko taxaw fanaane nafila
te taxawaay bi jëlewu ci lenn lu weesu coonob kese. baraana ko war it te koor ga jëlewu ci lenn lu weesu xiif ak mar. loolu mooy la koy indi mooy ñàkk sellal su yàlla taxut rek yàlla soxlaatu ko. Muslim Ahmad moo solo xadis boobu moo tax Sëñ Tuubaa doon wax ca doon ko leeral di wax ne summa siyaamu fantabi lam yanxasir fii adamil akli faqat la taxtari rubba saamin maal jamaa laysa lahu fii siwal majaa. nee na koor na nga xam ne yemul rek ci ñàkk lekk dong ak ñàkk naan dong. bul waru ndax baraana ko war ànd ak mbooloo mi te koor ga jëlewu ci lenn lu weesu xiif ak mar yàlla na ci Yàlla musal. kon ixlaas kon rukk na la mën a ponk la bopp cosaan ci jëfi aji woor ndax desul nangu jëf ci lu dul sellal googu. ba ko ñetteel mu war a bàyyi xel itam koor kii war dafa war làmboo jikkoy muñ. koor dafay tàmbal bakkan doomu aadama muñ xiif muñ aw mar muñ bànneex yi ngir mën a ñoŋal bakkan bi ba dox diggam ak ya koy dooleel ba tax mën a yóbbu doomu aadama fa ko baaxoo yóbbu. moo tax saa su doon wax ne sum shahra sabr wa thalathata ayyam min kulli shahr yudhibna waxara sadr. na nga woor weeru muñ wi weeru muñ sax la ko tudde foofu na nga woor weeru muñ wi ak ñetti fan ci weer wu ne dana dindi gàkki xol. kon muñ mooy ngànnaayal aji woor ci la suñu bon wax di itam ñi nga xam ne dañoo muñ daañu leen matal seen wel duñ ca wàññi te desoon xisaab ma desoon xisaab bi dara. woor nag kon am wàccuwaay wu màgg fa yàlla subhanahu wa taala làmboo it ay daraja yu kawe. wàccuwaayam fa yàlla nag kon dafay jaadu ci jullit bi mu xam ko màggu darajaam. Sëñ Tuubaa wax na ci lu bari xasidaam kooku mu taalifan ci géej gi doon ci teeru weeru koor moo nga xam ne boobu metti la woon ci moom te jo jamono doon ci dalal weeru koor di ko waajal di ko ci dalal jàmm di ko ci yaatal wax ca matla ba ne yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. yow gan gi nga xam ne yaa gën ci mboolem xeeti gan yépp gan gi nga xam ne suy ñëw day indaale sëriñ ceeb mbégte di indaale sëriñ ceeb ay xéewal maa ngi lay dalal jàmm di la yaatal di la tatagal ñëw nga fuñ la bëgge fuñ la soppe fuñ la yàkkamtee fuñ la namme dalal googu nañu lay dalal amut fuñ ko yemale. muy xasida bu gàtt nga wax na xamle na ca daraje weer wi xamle ci ay njariñam xamle ca nan la ci jullit bi war a taxawe ba mën a niitu ci ngëneel yi nga xam ne moo dëxañu ci biir weer wi. wax ca bayit ba ca topp ne wane ne xamle ca daraje weer wi wane ne kat moom gan la gu tedd gu nuy dikkal at mu nekk gan gu yaayoo teraanga waaye lañ ko teral na du ay ñam waaye berndey topp yàlla ci wax ak jëf ak ci pas-pas lañ koy terale te mooy dëgg listiqaama la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xira taati wa sadadi. wane it na moom kat gan la googu màgg goo xam ne man fa yàlla goo xam ne bi gaa yu baax yi xamee tedd nga am waroom xam-xam yi xam tedd nga am ñu baax ñi xam tedd nga am ñoom ñëpp dañoo maase màggal ko. أشهد أن لا
إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله ñoom ñoo ñëpp bi maasee xam nag tedd ngay war ko dañoo maase màggal ko jox ko war ma wàccuwaay wi mu am mu'azzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi war rashadi màggoog mu yàgg màgg fa yàlla nag may na koo xamee ci juróomi yëf ba ci njëkk mooy li sunu ba wax ne shahru ramadan lasi unsila fi alquran alquran ñu ngi ko wàcc ci weeru koor ngir mu nekk ak njub ci nit ñi nekk firnde itam ju ñuy sukkandikoo ci ak njub ndax mooy alxuraan mooy jant bi nga xam ne ci leeram ci la jullit di mën a tegtaloo mën a xam li ko jariñ àddina ak àllaaxira xàmmee li leer ak li lëndëm xàmmee li baax ak li bon xàmmee li jub ak li dëng mu jaar fa gën te mooy fa leer te baax te gën te jub won gannaaw fa lëndëm te dëng te bon mu nekk xel gu mag su ma méngale weer wi ba ko ñaareel mooy ci la guddi laylatul xadar nekk di guddi goog guddi la gu màgg daraja lool fa yàlla di guddi goog ko ci jaamu yàlla te sellal ko sunu moom nangu ko dana ca amee yi woo xam ne ëpp na junni weer yu mu jaamu yàlla ba sunu moom nangu laylatul xadar xayrum min alfi shahr neewut ñoo yem waaye moo gën la wax junni weer na mi ngi toll ak juróom-ñetti fukki at ak ñeenti weer juróom-ñetti fukki at ak ñett ak ñeenti weer mooy junni weer ñëpp amuñ tawfeex di dund juróom-ñetti fukki at waaye genn guddi nga jaamu ci yàlla sunu Boroom nangu ko mu tolloo ku dund loola jaamu yàlla lépp sunu Boroom nangu ko loolu def naa kon ngëneel fitu koy kon weer wam nekk de te tegoon weer la wu màgg wu tedd wu bari ngëneel moom la seen waa di wax ne yaa shahra rabbin karimin fii ka jaa dalana bi laylatil xadri daatil fadli war raxadi yow weer sun borom bu tedd wii ci sa biir lanu sun borom baaxe guddi laylatul xadar muy guddi goo xam ne borom ngëneel la ak i xéewal ba ko ñetteel ci liñ mën a xamee màggaay weer wi mooy wenn weer wi sun borom farataal ci julli ñépp ñu di ko woor ànd ak màggaayu weer ya ci des
waaye ca yu màgg màgg lu mel ni zul xijja muy tabaski, lu mel ni zil qa'da, rajab, sha'ban. bu dee ñi ba njëkkatul nga xam ne moom la ñu tuddee al ashhurul xurum, muharram muy tam xarit, zul xijja muy tabaski, zul qa'da ak rajab, ñeenti weer yooyu moom la ñu tuddee al ashhurul xurum nga xam ne bay sam ñëwagul sax buñ naan xeex ba weer yoo ter dañuy wéer seen ngànnaay ba mu jàll ngir war mal leen. Sha'ban nekk weer wu tedd moom itam nga xam ne sopp nañ ko war lépp mbaa li ca ëpp, waaye lañu màgg nag doon sopp nañ ko woor mbaa li ci lépp mbaa lu ca ëpp it menn Ramadan la sunu boom tànn farataal ci julli ñu di ko woor. loolu dafa tegtal ba tey màggaayam ak tedd nga mel ni sunu boom du ko ilaale wàcc gi ci wàcc alxuraan tax mu ne faman shahida minkum shahra falyasum, képp ku fekk weer wi ci yéen na ko woor. kon nekk gi mu nekk wenn weer wu ñu woor guñ farataal ci at mi ànd ak màggaay weer yi ci des dafay tegtale ne weer la wu màgg wu tedd. ba ko ñeenteel mu am ak màgg fa yàlla subhanahu wa ta'ala ak war ma ju rëy rëy ba tax ñuy ful jéppi jëf yi aji jëf ci weer wi, moo xam lañ ca jëf lu baax la dañ koy ful, bu dee safaan it dañ koy ful, ndax weer wi màgg tedd ba loo ko indil mu fulal la bu dee lu baax bu dee safaan. moo tax ci weer wu nekk lañ war a moytu mooy yàlla di jëf bàkkaar, waaye da ca rawatina bu dee weeru koor. doy na la sëkk tegtal ci wor maam ci ne kii koor war mu dog ca benn bis sa tay ko te amul ngànt, la koy wutu mooy yeneen ñaari weer gannaaw boo fay bis ba noppi yeneen ñaari weer yoo xam ne day toftaloo boo dogee te matul da ngay tàmbaliwaat. loolu ci benn la ci kafaare weer woo xam ne benn bisam ñaari weer a koy fay nag dafay tegtal ba tey màggaayu woo weer ak tedd nga am ak ngëneelam. ba taan ki am ngànt sax dañoo sopp mu sàmm maanaam xormay weer wi ba bi lekk naan sax na ko nëbbu dañ ko def ci kanamu ñi woor. ku weeru ko tàbbi fi ma ndax suñu boon ni mu amee jamono yu màgg ni Ramadan ni la amee barab yu màgg yoo xam ne dañ ci ful jëf, Tuubaa gi ci barab yooyu la bokk. kon ku ne ci weeru am war ma muy Ramadan fekk la ci dëkk bi ba am war ma mel ni Tuubaa, ku ne war a fegu, ku ne war a moy, waaye yow yaa ca raw, ndax soo jëfee dañ koy ful ñaari ful, dañ ko ful ngir tedd ngay weer wi nga nekk, dellu ko ful ngir tedd ngay barab bi nga nekk. moo tax ki am ngànt ci koor war naa sàmmonteeg ba tey war ma jooju bañ koo xotti ci kanamu mbooloo. ba ko juróomeel ci li mën a xam màggee weer koor ba tey mooy weer la wu bari barke, bari yërmande sunu borom ak njëggal, ba tax saa su tàbbee ñu tëj mboolem bunti sawara yi ràpp, ubbi mboolem bunti aljanna yi afal, ndax jaam bi boole jéng seytaan yi ngir nit ki mën a jot ci boppam, mën a jullu boroomam ba mën a màng yërmande jooju ak xéewal yooyu nga xam ne moo ne ci weeru koor. ni ko Sëriñ Tuubaa waxe ne wa saafidan kulla shaytaanin bima maahu wa mudxifan li tawil ihsaani bis safadi. wax ci mujj xasida ga ne melokaan ni mu ci taxaw moom boo de ko tabbee te day jaadu ñu ñëpp ñu jëm ko caaroy, ndax da cay jàngale inni uhibbuka hubba daati sa talabin mi maliki fii ka isaadam bila awadi. dama laa bëgg yow weeru koor te sa jëmm laa bëgg, di sàkku ci sama borom mu defal ma ci sa biir ak texe ci lu dul ak ndëngte, maanaam mooy ak texe akuk njub. texe fa moom la cosaanoo, njub ca moom la cosaanoo, waaye su koy ñaan daf nuy jàngal nun taalibe ci ne ab jullit si tab ci weer koor war naa am pas-pasu suy génnaale ci njub génnaale ci texe. loolu la ñu ci jàngal. te texe nag mooy nit ki làq yërmande yàlla ak njéggalam ak mucc ci sawara, loolu mooy texe. te sallallahu alayhi wa sallam ne woon na awwaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa axiruhu itqu minan nar. koor njàlli beenam muy fukki yu njëkk yi, fukki fan yu njëkk yi yërmande la, fukki fan yi ci digg bi
njëgalu yàlla la, fukk yu mujj yi ak gor la ci sawara. kitaab ci weeru koor na war na sàmmante war ma ji defe ko ni na mu ware ba tax buy génn génnaal texe googu muy làq ñett yooyu salaat sama wax ne moo ne ci biir weer wi te sëñ bi di ko ñaan ci xasida gi. bu dee njub nag, njub moom lay tax lay tee doomu adama jub lépp li ci ëpp ci bakkanam lay dellu te bakkan nag inna nafsa la amarat bisu, bakkan moom lu ñaaw képp lay digal borom. te si diwaan ne woon na bakkan amul benn jéng bu ko mën a tënk téye ko lu weesu xiifal ko. kon bu jaam bi xiifalee boppam nag ci koor mën naa dem ba ngalaab bakkanam war ba topp ndigal ak bàyyi tere jàppandi ko. su ca saxee weeru lëm nag mën naa dem ba noot bakkanam ci topp ndigal ak bàyyi tere ba buy génn ci weeru génnaale njub googu, génnaale itam ragal yàlla googu yi ak texe googu yi. yàlla sunu Boroom boole dimbale boole defal tawfiq xëy na ci njub te saxal nu ci def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah
الحمد لله الذي جعل الجنة دار إقامة لمن اتقى ربه وخاف مقامه وبوأ للمتقين غرفا وقصورا ونشهد أنه الله الذي لا إله إلا هو العدل في أحكامه البديع في صنعه وإحكامه ونشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله أفضل الخلق وأكبرهم في الدارين حظًا موفورا صلى الله عليه وعلى آله الذين سعوا سعيا رابحا وأصحابه الذين أنشأوا عملا صالحا أما بعد فيا عباد الله أعمروا من شهركم هذا جميع الأوقات بما تيسر من الصلاة والقراءة والذكر وأنواع القربات قيل إن تسبيحة واحدة في رمضان أفضل من 1000 تسبيحة في غيره من الأزمان وأكثروا فيه الاستغفار من ذنوبكم واذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم وصونوا قربة الصيام عما يكدر من صفوها أو يعود على الحسنات بمحوها فإنه كما يضاعف في هذا الشهر ثواب الحسنات كذلك يضاعف فيه عمل السيئات وقال بعضهم ما معناه لا يجزى العبد المسيء بسيئة جزاء سيئتين لأن ذلك يتنافى مع قوله تعالى في آيات ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون في الأنعام والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها أي وللذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها في يونس ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون في قصص وفي غير ذلك ولكن يمكن أن يضاعف عمله ومن ثم يأتي الجزاء مماثلا له والله أعلم اللهم قابل سيئاتنا بالإحسان وعاملنا بما أنت أهله يا رحيم يا رحمن يغفر الله لنا ولكم الحمد لله الذي جعل الجنة دار إقامة لمن اتقى ربه وخاف مقامه وبوأ للمتقين غرفا وقصورا نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم عبده ورسوله أفضل الخلق وأكبرهم في الدارين حظًا موفورا أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله في السر والعلانية ولا تشغلنكم عن التقوى هذه الدار الفانية وتأهبوا للقاء الشهر الوارد الوافد باليمن
والخير والبركة. وفي الحديث: إذا دخل شهر رمضان أمر الله الملائكة أن يكفوا عن التسبيح ويستغفروا لأمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وفي الصحيح عن عبد الرحمن بن الصخر الدوسي المعروف بأبي هريرة رضي الله عنه: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. جعلني الله وإياكم من الفائزين بمغفرته ورحمته المخلصين فيه من عذابه ونقمته، ووفقنا للقيام بمراعاة حدود هذا الشهر والقيام بحرمته، وأنالنا ولجميع المسلمين الحظ الوافر من مغفرته ورحمته. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. حبنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده حبنا الله الله أكبر الله الله أكبر الله الله أكبر الله الله أكبر السلام عليكم السلام